président Bougane maa ngi lay wax bismillah ci département Guédiawaye di la wax bismillah di wax bismillah mbooloom staff bi nga xam ne ànd nga ak ñoom muy la grande coalition gëm sa bopp. ma dajal leen fii nag tey yéen sama njabootu bopp ngir wax leen lenn loo xam dama kaa nësër waaye ginnaaw ba ma ci waxtaanee ak yéen ci laa am sañ-sañ googu ñëw nag fas yéene ko biral tey ba ñëpp dégg ko. man dey ba ma waxtaanee ak ñoom président am koo xam ni dafa ñëwoon fii ci géejawaay ne day soppi xar kanamu géejawaay ma ànd ak moom tàllal ko ginnaaw ba ma ko xeexee nag ci boppu géejawaay ñëpp gis ko ma xeex ko ne ko dëkkoo fi combattre ko mu gagné mairie bi 2 ans après mu indi ay projet yoo xam ni pour émergence su géejawaay soumettre ñu ko ma cautionné ko. Je dis que j'assume le bilan du maire parce que man voté naa conseil boobu lu mu indi rek voté naa ko waaye dañoo toll heure bilan bu jotee da ngay natt li baax ak li bon seet li baax bu ëppee lu bon li nga continuer waaye boo toogee xool ba lu bon li ëpp lu baax li yaakaar naa da ngay taxaw seet. koo xam ne tey boo xëyee mu ñuul suba boo xëyee mu vert boo waxee ak moom ci suuf suba nga war déggee ko feneen. lépp lu ngeen wax rek ndekete ay tappale la ak i wurit man duma genre boobu yaakaar naa ku ñu nommé ay président conseil d'administration nga décliné ko kon président yaakaar naa du ay poste ma tax a jóg ci télé laay waxee bépp conseil municipal bu ville de Guédiawaye dégg nañu proposé ma poste conseil président conseil d'administration ma décliné ko donc man daw ma derrière des intérêts ñooñu may wax ba ma ànd ak ñoom ci boppu meeru Guédiawaye fala fa vote sanction gëjee ba ma àndeek ñoom ca la opposition géjee fu ñuy dem ma xalal leen waxal leen lu baax nit ñi rus ma ànd ak man ba pétrole ba tojee man ngeen déggoon ci plateau yi pour dire que man j'assume mes propos maa daan taxaw di wax moom du ci lii du ci laa du ci lële te ba tey nii loolu laa gëm duma ko xarab ndax bu ñu nee ñu ngi koy laaj 6 000 milliards dama naan mënagul lekk 6 000 milliards ndax alal gi jeexagul waaye la ca biir mënuma kaa waat ndax xaw ma ko yéen a ko wax de yéen ñi jàng borom téere yi wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa te ku nekk sa paxu bàmmeel boo fa duggee lu ñu la fay wax rek sa làmmiñ bii moo la koy dugal la ca xew ak la ca nekk xaw ma ca lenn en tout cas soutenir naa ko par solidarité soutenir naa ko par compagnonnage parce que man su may ànd ak nit ku ko laal ma dal sa kaw man noonu lay ànd ak nit ba ma toogee seet nag mbir mi lënt ma jaxasoo xool li ci mairie bi gis li ci lëndëm moo ëpp li leer ma ne nag naa yem fii ndax kuy gunge borom biir buy daw su dawut doo daw te dama toll foo xam dama doon gunge nit dem ba ci biir gis ni fii ñu jëm bu sottee danañ ko tuumaal danañ ma tuumaal président dinaa la wax quelques exemples rek li wax tax ma tiit su ma demee ba gis ci mairie Guédiawaye beneen maire bu jóge feneen ñëw nekk fa directeur financier président yaakaar naa loolu jar naa tiit ñu dem ba jëmmi jamono ñu gis benn maire boobu ñu jox ko président commission cellule de marché président yaakaar naa war ngaa gën a tiit ndax yooyu yëpp buntu xaalis la ma xam ne nag am na luy xeeñ ñu dem ba ci biir ma gis des agents de l'État du Sénégal président ñu signé leen ay contrat au niveau de la ville de Guédiawaye ah ma ne nag mbir mii su continuer fa mu jëm du neex loolu moo tax ma am taxaw seetlu rawatina nag ma am lu ma waxante woon ak moom ñu dem ba ca biir ma gis ni dara nekku ci dëgg ci kanamu ay kilifa ma xool kilifa gi gën a mag nga xam ne jàpp naa ko muy sama nijaay di sama kilifa muy Thierno Madani Tall mu doon seede sama diggante ak moom ñu waxante wax jooju mu jël ko teg ko fee weddi ko ba set wecc man nag ku wegul sama kilifa duma la mën a wekk ndax kilifa gu day ni Thierno Madani bu mënee seede benn mbir yow nga mën a tourner weddi wax jooju am beneen taxawaay man dama tey rocceeku ba génn ba set wecc ndax ñu bëri tey bu ñu déggee may wax ni man génn naa ci loolu dana leen jaaxal donc je me devais expliquer leen ngeen comprendre li tax man Omar Foutiyou Tall sama maam la moom Thierno mooy jox sama yaay sagaru njaam man yaakaar naa tund bii du ma fi doxandéem
ndax may bay di Abdoul Bakar mooy sama maam. nit ki nag boo xamee fi nga jëm xam fi nga bokk fooy dem day leer. bi ma toogee waxtaan ak samay ñoñ nag ñu xool ñi fi nekk wala coalition yi fi jot a ànd ñu ne président Bougane mii day doxalinam dal na suñu xel. ma ne leen lu tax dal na seen xel yaakaar naa yenn ci président yi duñ ma bàyyi ma fen ba ñu njëkkee wax ma ne leen man day déglu naa ko benn yoon te doy na ma te suñu borom dimbali na ma su ma déggee nit rek ku may nax danaa njort ni yaa ngi may bëgg nax ndax ku nekk ci seen politique 30 ans war nga cee xam dara war ngaa am dégg-dégg waaye comme sama njabootu bopp ñoo may conditionné ñu ne ma nan ko toxal bul gaaw wax kilifa du gaaw wax nan ko seetaat ko ñu recevoir fi ñu bëri nag ba ca kaw ku ne ñëw wax ba ñu toogee wax ñu ne ma nañ jàpp ci président Bougane ndax ñii mu àndal dal na suñu xel. ma ne leen lu tax ñu ne dal na seen xel ñu ne yaru na ñu ne maandu na ñu ne taalibe la ñu ne fonk na boppam yenn jigéen ñu ne mën naa sañse. man nag dama amul lu dul jigéen ñi ñooy fal ñooy folli ku ñu àndal nga fal bañ ma nee foofu la laa ne foofu la kon président Bougane man ak mbooloom conseil yi ma àndal tey dama naroon lim conseil yi yëpp parce que ëpp nañu 20 on est 36 mais bi ñu dugalee ci presse bi tey ne 20 conseillers jóge nañ ci Benno Bokk Yaakaar ñëw dal ci yow Kalidou Niass xam na li ma koy wax Géejawaay jaxasoo na de honorable xaw ma foo féete waaye xam nga ni Géejawaay tey jaxasoo na ñu ngi woo ku ne ba tax ñu def benn PC di wax nit ñi nañ ñëw wuy si leen ñu ngi promettre lu ne nag di dem bay promettre ay terrain ay nit pour débaucher leen ci loo xam ni kenn amagu ci benn sañ-sañ mooy li ma lay wax rek ci malversation yi nga xam ni moo fi ne ma ne nag ñun benn kàddu la ñoom gaawu ñoo wax waaye bu ñu nee waaw rek nee nañ waaw bés ni ki tey mouvement Tawfekh ak mbooloo mouvement yi nga xam ne bootoon naa leen maa ngi ànd ak la grande coalition gëm sa bopp du président Bougane Gueye Dany. nit ku baax nit ku am engagement mu di Racine Ba ku ne xam na taxawaayam ci Géejawaay taxawaay boobu am na solo goo xam ne yaakaar naa ne moo justifié tey lu toll ci 36 conseillers wan ginnaaw waa Benno Bokk Yaakaar ñëw ànd ak désormais la grande coalition Gëm Sa Bopp. ma leen di féliciter ci choix boobu nga xam ne sa nawle yi def nañu waaye di dalal seen xel ci àndu ngor gi ñu fas yéene ànd ak yéen àndu ngor googu mu ngi tàmbali d'abord ci jox leen Racine place bi ngeen mérito ci Géejawaay yaakaar naa ne tey ji ñi doon yóotu golf bu ñu tëddee duñu nelaw parce que nag ak loo mën a yóotu golf ngay tàmbale loolu moom bu yóbboo nga xam ne bu yóbboo nga takk sa ndigg duma la wax takkal sa fit parce que xam naa ne am nga ko waaye jàppal ne dangay gaynde Géejawaay waaye tey ji lang nga ak gaynde Sénégal lii nga xam ne junj nga ko fi ci yorin ci gestion nébuleuse ci gestion chaotique gestion clanique jooy boobu la waa Sénégal yépp di jooy
bari na ci mairie yu nekk ci Sénégal tey ji ña fay yeewoo xamuñu lenn ca nañu yore seen mairie. am na ci yeneeni mbóot yoo xam ne mu ngeek man dama koy denc bu waxtu wa jotee dinaa la ko yóot parce que li ñu def nag géejawaay jot na doomu géejawaay yi xam ko xeex boobu doo ci wéet parce que ku gis conseillers yii bàyyi tey ji Benno Bokk Yaakaar ànd ak coalition gëm sa bopp ngir delloo si yaakaar kon xel mun naa dal bu ñu gestoo gis suñu rakk Modou Ngom ku ne xam taxawaayam ca Sam Notaire moom incha allah ak Ibnu yaakaar naa ne duo boobu biir Sam Notaire dana doon loo xam ne dana nu ci gën a bàyyi xel parce que je ne doute point de votre victoire le 23 janvier incha allah dama doon wax keroog ci télé bi ne leen yooxu dana jib fu ñu ko foogewu waaye yaakaar naa ne cin li tàmbali naa xeeñ te li muy xeeñ biir na ma ne bu ñu àndandoo ci liggéey bii nga xam ne ñu ngi koy def ci Géejawaay expérience bi nga xam ne am nga ko Racine Ba dañu ko soxla ñun ndaw ñi boo gisee fu may dem ànd ak i mag ñoo xam ne ku ne xam na seen xereñ ak seen expérience ci Sénégal muy honorable député maire Daour Ndiaye honorable député Kalidou Niass honorable député Chérif Diop sénateur Bari ànd ak ku mel ni président Libaska ànd ak Mamadou Gueye l'original bi tere nelaw waa Parcelles ànd ak Selbe ànd ak Moussa Niang mi nga xam ne mu ngi jaxaay di fa def liggéey bu am solo ànd ak Mamadou Gueye Mbuub ànd ak Bachir ànd ak délégation bu takku ci la grande coalition gëm sa bopp parce que bi ma leen fi gisee léegi dama xam ne ñii ay nawle lañu parce que ñii waxuma leen ne ñëw leen ñu dem dañu xam li leen war ñu ñëw ànd ak ñun fii ci Géejawaay moo tax bu ma gestoo gis leen suma xel day dal waaye ma lay xamal ne Racine incha allahu rabbi grande coalition gëm sa bopp danañu la jox cër bi nga yelloo fii ci département bu Guédiawaye